mardi 14 février 2023 asalaamaaleykum wa rahmatullah daleen ak jàmm seen bii di Makane bi TV mbégte la ñu am saa su ne di ànd ak yéen tey nag comme nuñ koy faral di defee rek li nga xamante ni mooy résumé de actu ñu ñëw ak yéen si li nga xamante ni mooy li gën a fës tey si journée tey bi maanaam si xibaar yi ci kaw gàttal ñu nar si ànd ak nga xamante ni mooy ngeen gis ni si photo bi nii di Pape Sidi Fall di benn animateur nekk foofu noonu sa 2STV Sénégal moom nag mu nar ñoo ñëwal tey si li nga xamante ni mooy li gën a fës tey si xibaar yi wala moom la li nga xamante ni moom la yéene kaay xëy bind tey mu nar ñu soo ñëwal faram fàcceel ñu ko ana Pape Sidi Fall tey lan moo gën a fës tey si xibaar yi. salaamaaleykum sama gars yi 65 personnes la ñu jàpp ci manifestation yi mujj Mbàkke Benno Bokk Yaakaar ña ca bokk di LD ak PS ñoom nee nañ waaw affaire yi fan lay jëm quoi parce que ñun xamaguñ président waxagul lu leer AFP daal na ñun Macky Sall doy nañu pour 3e mandat Idi ak Macky sagar mu ngi waaj a xeeñ de loolu la taskatu xibaar yi bind mbokki jege ñaale El Hadji Diouf yi maître nee nañ ko bàyyi mu yeggale procès Adji Sarr Sonko bi balaa ñu koy dàq ci baro bi directement le 28 la war a jàkkaarloog baro bi Guy Marius Sagna ak gaayam yi mu àndal ci société civile bi nee nañ mercredi dinañ yëngal pour ñu libérer otage politique yi Cheikh Niass njiital Walfadjri nee na vendredi samedi dimanche dinañ def ay manifestation ba pare boole ko porter plainte Babacar Diagne ndax xoxotal gi mu leen di xoxotal Sonko ak gaayam yi yóbbu nañ ab plainte ca droit de l'homme yi ndax nit ñi xoxotalee seen i gaa ak li ñu bëgg a def muy seen droit ñu leen koy aaye waaw nu mu tuddati 14 février tey la Valentin non. bien sûr Pape Sidi Fall tey la Saint-Valentin tey la 14 février 2023 14 février nag ku ko dégg xam ne moom mooy bis bi nga xamante ni moom la ñuy màggal mbëggeel wala aji bëggante yi moom la ñuy màggal seen i mbëggeel ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaye ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo doon teewlu si li nga xamante ni xibaar yooyu yi nga xamante ni jot nga ñu ko indil mu nekk xibaar yoo xamante ni nag mu ngi yeewoo tey si mardi bi 14 février 2023 maanaam président Macky Sall ak Idrissa Seck sagar mu ngi xeeñ Guy Marius Sagna ak mbokkam ñu ngi waajal li nga xamante mooy manifestation ki nga xamante ni mooy doomu Sidy Lamine Niass di bëgg a def moom it manifestation waa Sonko ñoom ñu ngi def li nga xamante ni mooy bëgg a porte plainte par rapport ak ñi nga xamante ni mooy ay mbokkam ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jàpp guddeeg bëccëg saa yuñ bëggee def manifestation si manifestation yooyu noonu sax yu Mbàkke yi dégg ngeen ay personnes yi nga xamante ni jàppoon nañ leen si mu bëri lool mu xaw a takk lool mu nekk loo xamante ni nag moom lu kéemaane lool la mbokki ñu ngi leen di jox dig daje si kanam incha allah ak beneen vidéo ñu yokkaat si beneen xibaar boo xamante ne nag xibaaru tàggat yaram la boo xamante ni suñu xel da see xaw na fatu muy ku ngeen ko gisee nii si affiche bi 8e de finale Ligue des champions aller yi moo war a commencé ni nga tey jii nii si 14 février 2023 max yi ñaari max nag ñooy am nag ñaari max yëpp ñooy dawandoo AC Milan mooy dal ki nga xamante ni mooy Tottenham waaye Paris Saint-Germain mooy dal ki nga xamante ni mooy FC Bayern foofu noonu sa Parc des Princes ñaari max yooyu nag ñi nga xamante ni ñooy seen ñaari attaquant yu mag yi kii di Mbappé moom nee nañ du bokk si li nga xamante ni mooy max bi waaye Bayern de Munich kii di Sadio Mané tamit moom it du bokk si li nga xamante ni mooy max boobu noonu kon jërë ngeen jëf mbokk yi ba si kanam incha allah waaye xibaar tàggat yaram bii nii dara du leen si raw incha allah rabi jërë ngeen jëf.